jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. benn discours bu ndaw moo bëgg a wax ak sénégalais yi wax ni Sénégal ñun peuple lañ boo xam ni ku ci nekk nee nga sa maam jàmbaar la woon peuple lañ boo xam ni kenn musul nangu ne maamam du gaynde peuple lañ boo xam ni ku ci nekk ñi ngi chantonné say louange maam mu def ko mu ñàkk koo def waaye jàpp naa ni Sénégal amul kenn ku ci am maamu tàppet parce que mosuma dégg nit bu ñuy koo dégg Sénégal dañ naan dañuy tagg ay maamam kon ku ñuy tagg mooy ku def jaloore kon ñun ñii mun nañu wax ni ay sëtu gaynde lañ am ñun ñooy sëtu gaynde yi ñun ñooy sëtu buur yi ñooy sëtu ponkal yi ñooy sëtu jàmbaar yi ndax ku ci nekk ci ñun rek bu ñuy tagg sa maam dañ naan moo gën a baax jàmbaar la woon xeex na def na lii bënn na teen naaw na ci asamaan si ab bu waa dëkk ba sonnee moo xëcc ndox ma jox leen moom moo indi taw ba moo ne nangam ku nekk am nga lu ngay waxal say maam kon bu fekkee ni ñun ci sëtu ay gaynde lañ bokk dañoo war a def yëfu gaynde dañoo war a def yëfu jàmbaar dañu war a def li nga xam ni day wane ni dañoo bëgg suñu réew bokk na ci nag feebar yu ñu am moom mooy Sénégal te yàgg naa ko wax bëgguñu seen réew sénégalais yi bëgg seen réew dañ leen wàññi ci baaraam loolu moo tax ku bëgg sa réew da ngay marqué sénégalais yi parce que sénégalais yi dañ leen ko jàngal dañ leen ko tabaxe mooy seen intérêt rek lu la laalu bokkoo ci lu la gaañul bokkoo ci lu dalul sa kaw bokkoo ci intérêt rek seen intérêt rek la ñuy dox ci lañ nekk ci la ñuy wër loolu nag luñ leen formé la loo xam ni dañ leen koo tabaxee mooy tey jii Sénégal mënul nekk ci lu mel nii te ba tey amul rassemblement général je dis bien général grève générale ba léegi amagul Sénégal c'est tout un problème bu fekkee ni lii dal ni Sénégal la dal te ba léegi Sénégal mënuñu dajaloo kon la ñu naan Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar loolu du dëgg Sénégal du benn bopp ndax Sénégal bu dee benn bopp la bopp ba di metti ñëpp war nañ mën a jóg faj bopp ba bu dee benn bopp la mais bu dee fukki bopp la nag bopp bii mooy metti bee mettiwul day wane ni kon bopp ya du benn ñaar fukki junni bopp la waaye bu dee ñun ñëpp benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar kon benn bopp bi bu amee lu cay metti bopp bi yëpp war na ko yëg ñun Sénégal depuis lii am ba léegi ba Macky Sall jëlee la mu tegoon Sonko léegi teg ko ci askanu lëmb 18 millions de sénégalais mënuñu dajaloo sax même 1 million de sénégalais ci mbedd yi benn yoon amugu fi benn yoon ni ñuy gën a demee mbir yi di gën a wàññeeku léegi na man sama problème mooy lan moo xañ sénégalais yi ñu mun a def ci seen bopp yi ni ñi ngi dund esclavage ñu mun a def ci seen bopp yi ne kii daf leen fas yéene rendi xattit ndeem lu mu leen def rek doy na ci en tant que ku ñuy teg musiba ab réew lëmb koo ci wax mu ne la sama maam buur la wala damay laaj ba xam peuple sénégalais bi dañ koo weccoo indil ñeneen parce que nit mënul bañ ba bañ boppam liñ la teg yow ñu teg la ko teg ko kee ngeen ne ma yéen lànk ngeen ni mënu leen dajale même 1 million de sénégalais ci mbedd yi tout le Sénégal bu ñu commencé génn ba léegi boo dajalee Sénégal yépp li fi génn mat ñu 1 million waxuma lu génn Dakar kese de Sénégal yépp laa la wax 1 million de sénégalais génnagul ci mbedd yi bu ñu compter li génn Dakar Diourbel Tamba bu ñu ko dajalee 1 million sax mënu ko mat ci population bu 18 millions kon ñu bëgg mel ni dañuy wax ni population 18 millions de sénégalais amul 1 million de patriotes sax amu ca bopp sa bopp la ku ci nekk yaa ngi wëri loo lekk ak loo naan tànk dalu la munoo jóg wax wala munoo sentir ni yaa ngi ci biir
des fois tu n'as même pas la fierté d'être un Sénégalais parce que des fois da nga naan sax man malien laa waroon doon des fois tu te dis man burkinabé laa waroon doon des fois tu te dis que man nigérien laa waroon doon des fois tu te dis que man algérien laa waroon doon man dama am fierté de regarder l'histoire de l'Algérie comment ils se sont battus l'histoire de la Tunisie ak Ben Ali lu mu leen tegoon ëpp Macky Sall doole foofu ëpp ko armée ëpp ko lépp mais peuple bu ñu jógee ay millions lañ ci mbedd yi foofu sànni mbàtt mu tag dama ko doon seetaan comme ay criquet pèlerin nuñ doon génnee ci mbedd yi nuñ doon feesee ci mbedd yi printemps arabe bi yëpp laa seetaan dama doon wax allahu akbar ñi lu leen di génne mu may fàttali jamono yi sax liñ may raconter dans l'histoire jamono yi yeneen bi combat yi niñ doon mel niñ doon génne comme ay criquet pèlerin may seetaan printemps arabe bi di am fierté ci l'Afrique nan lii mooy révolution voilà la vraie révolution dafa am benn boroom xam-xam tubaab bu ne woon l'instruction voilà la vraie révolution mais tey laa ko comprendre parce que instruction mooy nit ki yeewu loolu mooy révolution bu nit ki yeewuwul du mun a def révolution parce que xamul lan lay xeex day jafe sax pour nga xamal ko mais Sénégal boo ko gisee rek ñu fees ci mbedd yi rek lamb la kenn gañe boo leen gisee ñu fees ci mbedd mi rek football la équipe bi gañe boo leen gisee ñu fees ci mbedd mi rek c'est-à-dire sénégalais daal du ànd ak yow ci naqar moom tant que mi ngi neex da lay soutenir c'est-à-dire yëfu dëmm la daal bu fekkee équipe nationale dafa gañe ñoom ñëppay génnandoo mooy victoire ñoom victoire rek la ñu wër boo indee sa victoire ñu ànd ceeg yow boo nekkee di xeex di rey sa bopp kenn xamu la nga dem ba siw ñu ñëw ñoom ñëpp taxaw ay kon c'est un sénégalais ay kon c'est un sénégalais xamuñu fu mu tabaxoo bu baayam di tëgg ndënd moom Mor Thiam di wëndeelu ci monde bi ba am ab jabar ba takk doom ba ay kon juddoo sax Saint-Louis Louisiana ñoom ñëpp am fierté taxaw ay kon sénégalais te tabaxuñ ko defaruñ ko ñoom daal fierté buñ ko bëggee am rek day fekk nga liggéey ba dee ñëw ñoom ñu jël la jëriñoo la quoi ñoom jëriñoo waate rek bu football amee ñu fees dell bu làmb amee ñu fees dell bu ñu tegee seen morom coono ñu daw bu ñu tegee seen morom injustice ñu daw bu ñu tegee Sénégal injustice ñu daw ñu gañee Guinée gii ñu gañee ñu génn fees dell ci mbedd yi làmb Balla Gaye gañe Modou Lo wala ñu génn ci mbedd yi Macky Sall teg leen nattu mënuñu tax mat 1 million de Sénégalais mais c'est incroyable il faut qu'on se dise la vérité c'est quoi votre problème lan la bëggu leen Sénégal lan la leen def yéen ba ngeen bañ ko pourtant ci foofu ngeen juddoo yéen mu xajal leen yoonam ngeen juddoo fa ndem metti na ngeen tëdd ay lalu hôpitalam seen yaay matoo fa jur leen ndem matul ñu fajee leen ci mercurochrome ndem matul ñu fajee leen ci alcoolam ay taxe la ak ay impôt ndem matul ñu joxe leen ceeb ci seen i mbir mais Sénégal sa waay moo leen def li ngeen doon moo leen jox lekk moo leen jox naan même bu lekk ba baaxul moo leen ko jox ba deewu leen moo leen jox ndox même bu ndox ma baaxul woon tey boo màggee sax dund ci lu mel noonu nga gis lu mel noonu xanaa nga war a mun a taxaw rayante ne man li ma dund nii ndox mu bon bi ma naan ba day nii ceeb bu bon bi ma lekk ba day nii bu bëri tànn hôpital bi ma juddoo Gaspard Camara nga xam ni torox ba man mii Gaspard Camara laa juddoo man Mollah Morgun Gaspard Camara mu ngi torox ba léegi lan ma war a doon sama combat lan laa war a def ba après 40 ans xale bu fa juddoo gën ma juddu parce que ci juddu bu metti la sama yaay la ma fa sama yaay juree alcool bu manqué mercurochrome bu manqué médecin ya manqué lépp manqué kon war naa mën a xeex ba xale bi war a juddu en 2024 fekk fa loo xam ne lu mucc ayib loolu man maa ko war a xeex ndax xale bi mënu ko xeex mais trahison ñun moom la ñuy def trahison un peuple boo xam ne ni ñu leen teg ba léegi mënuñu mat 1 million de Sénégalais 1 million kese la ñu leen laaj 1 million mënuñu ko mat génn ci mbedd yi 1 million mënuñu ko
tey jii bu doon Sénégal mooy football tey gagné nii mat nañ ay millions ci biti wallahi bu doon Sénégal moo tax yàlla teel a tënk tànk Sénégal tege ko ne yàlla moo aay ci potum buur xam na ni peuple bii nii nar lañ leen teg nattu boo xam ni bu ci tegoo ak équipe nationale di Sénégal di football gagné kon kenn du génn moo tax yàlla def lu ko am solo teel a gàllankoor équipe ba tas seen yaakaar ne leen kaay leen concentré wu fii am na nattu bu leen di dal kaay leen concentré wu ci seen nattu bii bu fekkoon nattu bii dafa nar a am ci seen kaw tombeeg lële am ngeen fàtte seen nattu moo tax ma téelale pour nattu bi ñun Sénégal ñun kan la ñuy am jomu Mali kañ la ñuy am jomu Burkina lu tax ma la wax jom la ñooñu dañoo xeex ba seen président yi daw kañ la ñuy xeex ba suñu président yi daw wala Macky Sall moo gën a tàng foofu Ben Ali te Ben Ali ko gën a tàng foofu te gaa yi jëlee nañ ko fa Mali dañoo xeex ba président ba daw Burkina dañoo xeex ba président ba nga xam ne dafa coup d'état seeni nit ba rey ko daw coup d'état moo ko fa toogloo ak rey xaritam Niger xeex ba seen président daw même Guinée gi ngeen dem saboté lu Guinée defu leen ko seen président dafa def 3e mandat dëkk bi di gën di xeex ñi tiire leen ay bal ñuy dee di xeex mat ay millions ci mbedd yi ba armée bi ne tëll nangu affaire ba président ba daw tey mi ngi torox tot ñi mu gis ngeen ko nu ngi ko def loolu au moins peuple ngaa ngi woo armée bi ci liggéey wuñ fi lu war armée bi war a génnee liggéey wuñ fi ni armée bi war a génnee mataguñ sax 1 million de sénégalais di réclamer armée bi balaa génn day fekk affaire bi tàng jër ay millions de sénégalais dans les rues tàng jër xabtalu ñett to xat di jaayante ba armée bi xam ne ñii tuuti bu ma ko poussé génne leen ci armée bi féppu jël mbir mi mais ni ñuy doxee ni nooy nepp nii ni armée bi war na fee dugg bu fi duggee sax mooy yàqule fi armée bi fii dafa amul dafa fee tàngugul sax ba armée bi war a fee mën a dugg naan day participer dëkk yi yëpp peuple bi ñoo xeex ba mu des lu dul benn brin d'allumet armée bi génn mais lii nii même bu ma doon ci armée bi lii mais xeex bi moo gën a yomb ci xeex bii am nii sénégalais yi lànk ne bañ a mat sax 1 million di ko xeex bi moo gën a yomb bii nii buñ ko ñàkkee ñàkk nañ lépp dinaa leen indil ay contexte yoo xam ne lu war a tax moo wax la xeex bi moo gën a yomb ci xeex bi musul am mais sénégalais bu ñu mandee seen carrière ba xeex bi exploité wuñ ko dinañ torox seen giiru dund maa leen wax loolu dinañ torox seen giiru dund bii nu ko yàlla yombalee ci seen loxo musul am ci kaw suuf te dinaa leen ko expliquer mais dama bëgg a wax ni ñun lan lañu dëkk bi def bañ ko mais lan moo tax sénégalais bañ xeetam lan moo tax sénégalais bañ réewam amul benn fibre patriotique ci réewam amul benn sentiment d'amour sentiment de fierté ci réewam lan moo tax lan lañu réew mi def ñun ñoo ko def sañu bopp parce que ñun ñooy réew mi bu ñu demee ba bañante ba kenn ñimewul toqal sa benn ñaq ngir sa réew kenn ñimewul génn sànni benn xeer ngir sa réew kenn ñimewul génn daw ay pas ngir sa réew kenn ñimewul génn fight ngir sa réew y a problème yamul foofu Sénégal kese partout Amérique gële ay millions sénégalais ñoo fa nekk ay millions sénégalais bu ñu soxlaa xeex ñu fay doo fa fekk 1000 sénégalais duñ génn loolu la ñuy daj fii dañuy liggéey dañuy yor seen oto dañuy doxaani dañuy taxawaalu ji ñi ngi ci soirée yi ñi ngi ci soirée dansante yi ñi ngi ci ay xawma lan seen soirée yooyu ñuy lekk ak macc bonbon ak macc crème yooyu ñuy def noonu seen yëfu ñàkk fayda yooyu nga xam man du ma ci ne man geerkat la fépp fu ñuy dajaloo di macc crème ak yëy bonbon ak cippi naani boisson du ma fa taxawaalu parce que man pour man yooyu yëfu ñaapa njale la man soxlawuma feeñ sama réew ci ay toog teg table cox
sim ku nekk di jaala maa la dàq day ak maa la dàq duul man ca guerre ba laa ne sénégalais bu ma kenn woo fu dul fu guerre ne soxla wu ma fu ñuy lekke bonbon fu ñuy naanee si fu ñuy guerre laa soxla foofu la ma Sénégal soxlaa foofu kese laa foofu laay fay mais bu loolu amee sénégalais yaa nga fa fees dell bu réunion amee ña nga fa fees dell bu concert amee ña nga fa fees dell bu rassemblement toog di lekk ka naan ña nga fa fees dell bu desee xeex ñoom ñëpp daw ba ci fii saa yu ñu woowee pour génn ci marché yi mënuñu dajale 500 personnes ba ci fii tey ñi ngi ay millions lañ mat fii mun nañu yeewu dem liggéey mun nañu yeewu dem toog seen soxla mais kaay leen ñu xeex ngir Sénégal ñu toog seen kër yi même ñun ñi nekk ci kaaw bi mënuñu dajale ay 500 personnes mënuñu dajale sax 1000 personnes y a problème là mais lan la leen Sénégal def ay millions nit ñoo nekk ci internet bi di wax mais bu desee ci terrain bi 1000 personnes sax mënuñu fa taxaw man des fois dama ci ma demande même sama Facebook bi ba xam man ñi fi nekk ñii ñëpp gars yi di lamenté wu ñi fi nekk yëpp di lamenté wu suba ngoon guddeeg bëccëg ba xam ñii ñoom ñëpp kaaw lañ nekk wala man dama am problème boobu sax man dama ne man ba xam man sama Facebook bii ba xam ñi fi nekk ñëpp di lamenté wu bu ñu lamenté woo nga ne tey dëkk bi tàkk boo yeewoo tàkk ñu ngi waaye tey na tàng na poy tey kay daj ritax ban bun rëng te lu ma rajax tey mu naa tey mu camaa mbaay tey mu téeméer yàmb ci caar nga ubbi mbedd ma mu ne salaw man damay toog ma ne mais ñii ay lan lañ xanaa ay robot lañ ay robot wu làmmiñ lañ ay robot wu machine gémmiñ lañ yor ku la ci dàqaw wax nga dama kii la saa yoo ubbee mbedd mi ñaar ñett kenn day taal pënë tëll rakk moo seen ñee daw ñee dugg fee ñu jàpp nañ kii jeex na mais lan la leen Sénégal def yéen ngeen wax ma ko ma xam ba amu leen benn sympathie ci moom ba amu leen benn amour boo leen porté ci moom lan la leen def ngeen wax ñu bu fekkee daf leen jàgg tooñ ngeen ne ma man Sénégal sa waay man moom rek laa bañ dafa ma tooñ dafa ma def lii dafa def lii même bu laajee ñaan ñu ñëw ñaan la ne baal ko àq nga baal ko te yàlla tax bu dee dafa am benn en boo ko dencal nga wax ñu ñaan au nom du Sénégal nga baal ko bu ñu wootee doo génn bu ñu wootee doo ñëw est-ce que war nañ laa woo est-ce que war nañ la woo est-ce que du yow yaa war a woote est-ce que du yow yaa fa war a jiitu au moment où benn kilifa dafa ma ne ma démb moo la ma ne ko waaw mu ne ma insister ci détermination bi waaye parce que gis nga moo la yàlla dafa ñëw xaw ma Sénégalais yëg nañ ko xaw ma Sénégalais yëguñu ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma Mollah yaa ngi wax jo am solo te gars yi bàyyiwuñ ci xel c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ci depuis que Macky ñëw mu def fi lu musul am waaye it c'est la première fois ci xeex ci Macky Sall wàccewul benn nervi ma ne ko waaw loolu moom wax naa ko mu ne ma maa ngi lay dégg en 2021 Macky Sall xeex nañ amul nervi mu am nervi mu ne ma en 2022 ñu xeex mu am nervi am mort en 2021 mu am nervi am mort en 2022 mu am nervi am mort ñu xeex mu am nervi am mort en 2023 ñu xeex mu am nervi am mort mu ne ma en 2024 amul nervi amul mort mais ba léegi sénégalais yi mënuñu accaparer mbedd mi ba Macky Sall daw wala arrière mu ne ma ba léegi le peuple souverain taxawuñ taxawaay boo xam ni lii amul lu ko dàq lu ko gën a neex waaw loolu moom dëgg la moom te ñi mu rey en 2021 ren kenn reyuñu kenn ñi jàpp ñi ngi leen di bàyyi ñañ jàpp ñi ngi leen di bàyyi ñoom yëpp ñi ngi leen di bàyyi Macky Sall reyul kenn génnewul nervi te ñi jàpp ñi ngi leen di bàyyi
buñ leen jàppee tey bàyyi leen suba te demul di dugg ci biir kër yi le lendemain di dem di jëli nit yi mu ne ma waaw yaa xëyti lu téye ñii ma ne ko nag bugg naa waxtaan ak ñoom parce que ay doomu ndey lañ te naw la dafa foor man bugg naa xam ñoom lan moo leen téye nga xam gars yi dañ kenn nekkatu fa ñëpp a dee voilà lu leen téye parce que bu dee nii yambalang te Macky Sall lu musul am est-ce que ngeen xam ne ni Macky Sall perte na pouvoir bi